أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ñu fas yéene delloo si waat rek ci beneen leçon tey ji ñu bëgg see xool nan la ñuy def ba mën a dugal ay numéro ci document bi waaye ginnaaw bu dugalee ay numéro nan lañ ciy def ba mën a def numéro yi mu wute maanaam yi nekk ay araf yi nekk ay numéro comme souvent ñu koy faral di gise ci yenn téere yi nga xam ni xaaj njëkk bi mënees na koo def mu nekk ay xaraf alif ba jim wala abc léegi fa nga xam ni fa la téere bi dëgg-dëgg di commencé daal di nekk 1 2 3 loolu lañ bëgg a xool ñu koy defee pour commencer rek dañuy njëkk a ñëw dugal li nga xam mooy numéro yi bu ñu bëgg a dugal numéro dañuy ñëw fii ñu tuddee insérer fii ci kaw ci gauche boo ci cliquer di nga gis fii nii ay choix yu bari yoo fi am léegi ñu leen bëgg a dugal moom mooy ab numéro donc dañuy ñëw bés fii nii ci numéro de page ku bësee mu ubbil la choix yi sa numéro page ndax ci kaw nga ko bëgg a teg wala ci suuf wala danga ko bëgg a teg ci wet yi léegi fii mooy position actuelle mooy bu fekkoon dangaa jot a dugal dara wala fa nga xam ni fa nga teg sa curseur léegi fii moom mooy boo dugalee numéro pare bëgg ci def ay modification fan nga koy defee léegi ñun comme que kaw fooy page moo gën a yomb a gis dañuy ñëw fii rek daal di jël ci kaw waaye mën nañ koo def numéro bi nga xam ni fees na day leer nañ du xaw na but léegi nga bës boo bësee muy indi la numéro léegi loolu dugal nañ numéro bi boo gisee dama bës fii nii ci biti cadre bi pour mu fii tëjuwaat léegi ma bëggee mu ubbiwaat fii damay double clic fii rek su ma ko double cliquer mu ubbeeku fii su ma defee damay def ba pare bëgg koo tëjaat mën naa ñëw ci fii nii ma def fermer l'entête et pied de page wala ma ñëw double clic ci biti léegi fu ma ci def rek da koy tëj léegi tëj naa fii léegi li ma bëgg mooy ginnaaw dugal naa numéro bi dama bëgg def ay modification ci numéro bi moo xam def ko ay araf wala yeneen modification léegi li ma si njëkk a def mooy pour ma def modification ci numéro bi damay double cliquer fii faaw ma activer waat fii nii su ma ko activer pare da ngay gis fii nii outil en tête et pied de page daal di feeñ léegi si ngay ñëw fii nag daal di commencer def say modification fii li ñu fi njëkk a soxla rek li ñu fi bëgg a def mooy bu ñëwee bëgg a soppi li def ko mu nekk ay araf nu ñuy def li ñuy def boobaa rek mooy dañuy ñëw fii ci côté càmmoñ bi boo ñëwee fii di nga gis en tête pied de page ak numéro de page la nga bës ci numéro de page bi boo ñëwee ci numéro de page nga def format des numéros de page nga daal koy ubbi mu ubbi la fenêtre bi nii léegi fii ci kaw fi ngay soppee bu bëggee mu nekk ay araf léegi fii ngay ñëw gis nga fii 1 2 3 1 2 3 yu wute abata abajada ak abc ak chiffre romain yi ak yëpp léegi par exemple mën naa koo def abajada su ma paree daal def ok bu ma def ok da ngay gis ni fii abajada la ma def ok tëj ko daal di ñëw saa bu wàccee da ngay gis ni lépp abajada la nekk ba jeex naka noonu bu ma ci bëgg a soppi rek noonu laa koy def foofu laay dem daal di soppi loolu léegi bu ma soppee loolu ba pare dama bëgg sama feuille bii nii document bi am ñaari façon numéro yu wute numéro bu njëkk bi nekk ay abajada numéro bi ci topp nekk 1 2 3 nga xam ni day mel ni ñaari partie bu njëkk bi am abajada partie bi ci topp 1 2 3 des fois dina am ñu koy bëgg a def waaye dañuy obligé wut ñaari document pour mën a am loolu léegi dañuy indi solution ci loolu bu nga ko bëggee def ni njëkk a def moom mooy document bi faaw ñu xaaj ko ñaari xaaj maanaam wóor fi mu ne document bi benn xaaj la ko jàppe moo tax fi mu ne lu ma ci def lépp lay topp modification bu def ba ci document bi ni mu jeex 16 pages yëpp format de kii loolu numéro yu la yor léegi pour ma soppi ko li may njëkk a def mooy damay xool document bi xaaj bu njëkk bi ak xaaj bu ñaareel bi fan laa bëgg xaaj bu ñaareel bi commencé foofu laay dem léegi man xaaj bu ñaareel bi maa ngi bëgg mu commencé ci comme fii ni nga xam ne moo nekk waa ma farayu salaati léegi comme man li may bind arabe la te ndijoor la commencé damay ñëw fii ci page fii ligne bi commencé ma taxaw fi léegi ma fi taxawee ba pare pour bëgg mu mën a wàcc
daal di dem fi nga xam ni comme fii def li ko jut nekk xaaj bu njëkk lii nekk xaajum ñaareel damay ñëw taxaw ba pare daal di ñëw dem ci mise en page su ma ñëwee mise en page mu ubbeeku mise en page nii léegi li may njëkk def mooy damay ñëw fii ci saut de page su ma ñëwee ci saut de page daal di koy bës mu ubbeeku su ma ubbee saut de page dinaa gis fii saut de page ak li fi nekk ci ay choix ma gis fii saut de section léegi man damay ñëw ci saut de section bi ma def page suivante li xew mooy fi ma bës da koy def mu nekk ko tàmbali ma xaaj bi ci topp waaye mu wàcc ko yóbbu ko ci page bi ci topp léegi ma bës suivant léegi moo ngi noonu dem na ci page bi ci topp léegi boo seetloo léegi def na ko ñaari xaaj waaye ba léegi xaaj bi ñu ko xaaj ñi rek doyul pour ñu mën a am ñaari façon numéro yu wuute léegi pour ñu am numéro yu wuute faaw ñu def ni ko xaaj bi bu mu ko lënkale ak xaaj bii nii léegi pour ñu am loolu li ñuy njëkk a def mooy ginnaaw buñ ko kii pare dañuy ñëw fii nii dañuy double clic ci partie bi numéro page bu njëkk bi ci xaaju ñaareel bi foofu la ñëw double clic ko boo ñëw double clic ko nga ñëw ba tey fii mun defal la outil en tête et pied de page nga daal di ñëw ci partie boobu boo ñëw di nga fekk fii ci navigation di nga gis lu tudd lié au précédent maam day mel ni xaaj bu ñaari da ko naan lënkale ko xaaj bi ci ko jiitu loo mën di def ci xaaj bu ko jiitu rek na ko defaale ci xaaj bi léegi loolu la ñuy njëkk a dindi ni ko kon lay ne leen séparé bu mu ko toppati waaye boo seetloo ba léegi nee nañ ko ne leen séparé waaye ba léegi tamit effet amagul ndax fii jiim la maanaam 3 ci arab ci wàññi arab yi daal di 4 donc dañoo bëgg fee nekk alif ba jiim fii nekk 1 2 3 léegi pour ñu am loolu dañuy bàyyi fii mu nekk ni mu sélection dañ koy bàyyi noonu ñu ñëwaat fi ba tey ci partie bi daal di wàccaat fii ci format numéro de page bi nii ñu bës fii daal ñëw format des numéros de page léegi boo ko bësee mu daal lay ubbil fii nii léegi li ngay njëkk a def mooy da ngay tànn fii ban numéro nga bëgg comme ñun dañoo bëgg fii daanaka fi la téere bi commencé mu nekk 1 2 3 léegi fii la ñu bës daal di jël 1 2 3 léegi bu ñu ñëwee yëpp jërët duñ fi laal dara li ñu ñëw fii rek fii la ñu ñëwaat numérotation des pages à la suite de la section précédente léegi loolu moom mooy comme day mel ni day topp section précédente fa mu yam rek fa lay continuer waaye dañ dindi loolu ni ko na commencé à partir de maanaam ci commencé ci ban numéro léegi fii buñ ko nee bàyyee 1 bii nii page bii ñu taxaw nga xam ni mooy xaaj ñaar bi ci 1 lay commencé di numéroté 1 2 3 4 buñ ko defee 2 2 lay commencé buñ ko defee 3 3 lay commencé léegi par exemple nañ ko def nañ fi bind 2 boo bindee 2 daal def ok da ngay gis ni fii 2 la commencé boo xoolee page bi ci kaw moo ngi nekk jiim léegi 2 3 jëm kaw léegi kon dañ koy delloowaat rek mu nekk 1 léegi pour ñu delloo ko nekk 1 comme ni ñu ko waxee woon rek toujours dañuy fexew fii na sélectionné ba pare nga xam ni fii day ubbeeku nga daal di ñëw fii sa côté càmmoñ ci numéro de page daal def format des numéros de page daal di ñëw fii ni ko à partir de 1 léegi su ma defee fii mën naa koo wàcce daal def ok léegi page bi am naa si ñaari numérotation yi wuute mën naa koo tëj ak fii nii fa ne fermer l'entête bi léegi su ma ko ñëwee ci commencement bi damay gis ni mu ngi commencé alif ba jiim léegi su ma ñëwee ci 4e page mu commencé 1 2 3 donc noonu la ñuy def bu ñu bëggee am ay numéro yu wuute xëy na ci yeneen vidéo ci leen ci ñëw am yeneen mbir yu ñu leeral ci wàllu yokk ay numéro ci page yi ak yooyu ba axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin